Bonjour à tous. Nous allons commencer le point de presse en français et après nous passerons la parole aux autres qui vont intervenir en Wolof. Nos premiers mots seront des mots de remerciement à l'endroit de la presse ici présente qui est venue couvrir le point de presse organisé par notre collectif Moomelu Ouakam. Je m'en vais très rapidement vous lire le communiqué que nous avions envoyé à tous pour vraiment faire part de ce point de presse et exprimer exactement notre ressenti par rapport à ce qui se passe actuellement. Le collectif Moomelu Ouakam salue la décision du gouvernement sénégalais d'annuler toutes les attributions des sites de l'OGN et OGN Extension. Cet acte fort démontre à bien des égards que le principe Jubal Jubanti n'est pas un simple slogan, mais traduit une réelle volonté de rupture systémique dans la gestion des affaires publiques. Le collectif tient à féliciter le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ainsi que son premier ministre Ousmane Sonko qui ont su prendre des décisions courageuses, marquant un pas important vers la résolution définitive des problèmes du foncier. Cependant, nous rappelons que d'autres dossiers, également mentionnés dans des décrets et concernant la circonscription de Ouakam, demeurent toujours non résolus. Il s'agit notamment des cas relatifs au site du BOA, à l'ancienne piste, au site du terme sud extension et au camp Mamel. Par conséquent, la population ouakamoise espère que des actions concrètes seront rapidement engagées par les autorités étatiques pour traiter ces dossiers qui ne sont toujours pas élucidés. Le collectif Moomelu Ouakam invite toute la population de Ouakam à poursuivre les efforts déjà consentis pour défendre notre patrimoine. La détermination et l'engagement qui nous animent depuis toujours nous permettront ensemble d'atteindre nos objectifs. Il est important de rappeler et de préciser que le collectif Moomelu Ouakam s'identifie aux trois valeurs qui caractérisent Ouakam, à savoir le ngor, le yad et le job. Le collectif rappelle et rassure la population ouakamoise qu'il fera montre d'une loyauté à l'égard de la population ouakamoise qui a été représentée dans ce collectif. Il fera également preuve de discipline dans sa démarche, mais aussi et surtout, il fera preuve de courage inébranlable pour atteindre ses objectifs. Et pour terminer, nous appelons tout le monde, Ouakamois et Ouakamoises, à contribuer ensemble pour la protection et la valorisation de notre richesse culturelle et historique. Merci. Assalamu alaikum. Wa Ouakam ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm aussi journalistes yi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw tey di sant di gërëm ñëpp di àddu nag si kàddu bi nga xam ne waa Moomelu Ouakam ñoom ñoo ko yëkkati concernant si li nga xam ne moom mooy décision bi nga xam ne moom la gouvernement bi jël. Avant tout ñu ngi leen di remercier di leen gërëm si li nga xam ne moom lañ def si Ouakam muy homogène bi di leen si sant bu baax a baax ndax loolu rek moom mooy suñu combat waa Ouakam ñu ngi koy rafetlu di wax ni aussi si seen slogan bi nga xam ne moom lañ jël muy jubal jubanti du ay naxe mbaay dëggantaan la di leen wax aussi ni Ouakam du foofu rek ndax des na yeneen sites yoo xam ni mooy BOA bi terme sud ancienne piste yooyu yëpp ay site la yoo xam ni dañ si war a taxaw seetlu ndax li fa am jaarul yoon collectif bi mi ngi leen di interpeller ñu bàyyi ci xel bu baax a baax pour ñu mën si taxaw ba Ouakam mooy jël li nga xam ni ñoom ñoo ko moom. di remercier aussi ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekk si Moomelu Ouakam bi wax ñëpp ñi nga xam ni dëkk nañu Ouakam si seen liggéey seen taxawaay ak seen i bëbët yi ñu am si Ouakam di fi taxaw chaque jour di xeex pour Ouakam rek jot ñi ngi woo ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk Ouakam di yëngu si li nga xam ni moom mooy li jëmal kanam Ouakam pour ñu àndandoo continuer xeex bi continuer li nga xam ni moom mooy Moomelu Ouakam bi ñu jóg xeex li nga xam ne moom mooy suñu moomeel saa su ne
di ci jaayante pour ñu mën a jëm ci kanam ñu ngi gërëm aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi ñu bàyyi seen yitte ñëw aussi pour mën a jël affaire bi man ko yaatal pour ñëpp yëg di remercier aussi le président de la République Bassirou Diomaye Faye di remercier aussi son premier ministre Ousmane Sonko di leen wax ni liggéey bi rafet na mais ñi ngi ñaan aussi ñu continuer ko ndax ñu continuer liggéey bi moom mooy jëmal kanam ba suñu xale yi nga xam ne ñoo dëkk Wakaam mën a bénéficier aussi li nga xam ne moom mooy seen moomeel bañ a jël yeneen outils ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf. Soyons très clairs li ñu wax mbirum possible relocaliser la ñu wax ay stade ci Ewozen te bés bi nga xam ne la ñu doon lancer sunu appel au PM liñ ko wax dafa leer appel bi ñu lancé woon PM dafa leer dañ ne ko Wakaam site yi bëri nañ fi Ewozen mu ngi fi Terme Sud mu ngi fi BOA mu ngi fi hangar pèlerin mu ngi fi ba si mujj bii di ñëw muy base militaire française bi nga xam ne mu ngi war a jóg ñu nelaw ñu de ñu ngi xulli ne toog di déglu di seetaan waaye nag comme que dañuy jaajëfal ñu toll si remercier dinañ la remercier ni si étape boobu ñu def arrêté waaye le PM dañ am luñ diggalante woon ak moom dañ ne ko woon ndaw yi xat nañ ndaw yi amuñu fiñ d'ouverture ndaw yi stade yii si camp yi dañu ko doon loué yàlla def na ne am nañ gouvernement buy déglu buy bàyyi xel ay ndawam loolu dañ leen si remercier ñu ngi ñuy bàyyi xel ñu ngi ñuy déglu waaye dese nañ ñu lu bëree bari PM appel biñ la lancé woon stade yaa ngi siy dox say kéemtalaay kantan mais nag ndaw ñi dañoo xat équipement rek taxu ñoo jóg ginnaaw loolu équipement bu taxawee ndaw ñii fi nekk nii ñëpp kenn amu ngi si foo dëkk ñoom ñëpp dañuy vivre dans la promiscuité kenn ku si nekk si sa kër waajur nga dëkk te ku si nekk am nga plus de 30 ans te duñ génne Wakaam fii di uti ji feneen ay dëkkuwaay te ñu dëkk si dëkk bi fii lañ dëkk duñ ko wari ji fenn de PM wàccoogu ñoo yow de dige la projet nga ñu jaay ñu gëm projet bi topp la te xam nañ ne yaa ngi si tànk yooyu di doxal man dëkk loolu laa am lu may wax PM te fële nga xam ne mooy Terme Sud en 2021 da nga taxaw boobu le SEMGA moo fi nekkoon yaa ngi wax ak moom nga ne que ce titre n'appartient pas à l'armée ça appartient à l'État du Sénégal mais man damay taxaw ne ce titre n'appartient pas à l'État du Sénégal ça s'appartient à Wakaam parce que xam nga lu tax le PM da nga taxaw nga ne Ewozen képp ku fi am papier buy wane ne yaa moom ñëwal mais arrêté bi nga def Terme Sud ba tey dara relancé wu ñu ko fa nekk ku fi yor dara na ñëw Terme Sud wala na ñëw présenté ne wane ne yaay moom Ewozen rek lañ oote ne na kaay leen ku am loo ne yaa moom ñëwal taxaw fii loolu man dinaa ko waxani la PM waaye nag ñu ngi xool sa taxawaay parce que possible relocaliser nga wax jële stade fële indi fii nga xam ne mooy Ewozen nañ lire texte yi bu baax gars yi possible relocaliser nag bu amee ba stade jële fële ñëw 2 hectares 500 yële anamu naka lañ koy def ak fan lañ jëm ak moom ndaw ñi tooguñu fi pour stade rek jëmale suuf si buñ ko fi bàyyee ñeneen ay jóge fële dagg ka dëkk ka ñu naan cité des enseignants cité des magistrats cité des nii cité des amar où sont les jeunes Wakaamois alors dans ce cas fan lañ jëm ñun fan dañuy wax fan lañ jëm dañuy topp seen ginnaaw ñu naan cité Cheikh Amar cité Batrin cité Macky Faye cité des magistrats Alpha agence des logements forces armées ñun la population Wakaamois nag wala si nous ne sommes pas des gradés duñu am si logement yi fan la ñu jëm PM tey nag duñu gëdd de waaye dinañ wax li nga xam ne moom la ñu toogaale ñu ngi lay jaajëfal nag si noppa bi ñu bàyyi maa ngi jégalu ñëpp. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu presse bi fi taxaw tey di jaajëfal moomeelu Wakaam bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey pour xeex loo xam ne tey dëkk bi moo ko moom ndax ku xam jigéen xam ne jigéen mooy ndey si kër te li ñuy dund si kër yi dafa métti maanaam xat nañ xat boo xam ne tey dafa jekkul sax ay góor taxaw di ut dara ñun ñu toog suñuy kër moo tax ñu bàyyi suñuy njaboot déplacé wu ñëw tey pour jàkkaarloo presse bi pour wax li nga xam ne tey moom daf ñoo naxari dañoo métti te nag di féliciter aussi état bi ci premier pas bi ñu def maanaam tey li nga xam ne jot nañ ko jox Wakaam mais je pense que ne li des moo ëpp fuuf parce que ku xam lébu xam ne dëkkuwaay la am
te tey ñun dëkkuwaay fii Wakaam dafa am lu ñu baaxoo mooy union tey union boobu noonu tey mënatuñ ko am ndax suñuy njaboot a ngi tasaaroo di tol talaani si àll bi te ñu am lu ñu moom moomeelu Wakaam boobu nag la ñuy ñaan autorité yi ñu jéem a taxaw delloo ñu li nga xam ne ñun ñoo ko moom du lu ñuy ñaanuñu àbbuñu sunu moomeel lañ soxla xeexaguñu xuloowaguñu histoire guñu dañoo taxaw si discipline si correct waaw ngor yar jom bi ñu sunuy maam jàngaloon moom lañ yor tey àndeex ñoom kon nag ñoo ngi ñaan PM lépp lu mu diggee woon ak ay ndawam na jéem a retourné waat mu jox ñu ko si njëkk ak teraanga loolu rek lañ doon ñaan ñun jigéen ñi dañoo sonn waaw